Magaluk Thièyène Djolof samedi 4 janvier 2025 fii nag nekk suñu buntu kër Daarul Muxti sama waajuru góor Mbaye Guèye Syll ba màggal gi dooree ba léegi ak daara bi nga xam ni da ko sos mu am waañu soxna Faty Issa Diop ngir dem togg ay berne bi ñu déparé jël yoonu Louga wi di nga romb Sarsara romb Barga nga ñëw ba Ndoyeen nga jàdd jëm Warak avant nga àgg Warak di nga romb ay dëkk su mel ni Guet Ardo Njaañug Njaga ba ni ngay ñëwee Warak war a jàdd jëm Thièyène ak dëkk yu bari yi ngay romb waaye boo ñëwee ba Bulal boo jógee Louga ci sa càmmooñ foofu la ñuy jàddee jubal Thièyène Djolof mu nekk nag ab ran-ran bu metti lool bëri poussière waaye jar na ni laata ran-ran bi sax la gënoon a metti ñuy lancer appel état bi ñu dimbali ñu si defal ñu si ab tali ba talibé Serigne Touba yi nga xam ni bëgg nañoo ñëw Thièyène ngir xam pàkk bi nga xamante ni Serigne Touba def na fi juróomi at agsi nañu Thièyène ci jàmm bay wàcce bagage yi kii nag di sama seex di sama doomu ndey Mouhamed Yalmin bi takku ndiggam fa seen liggéeyal soxna si di soxna Faty Issa Diop mi nga xam ne mooy borom màggal gi fii nag mooy jumaa ji nga xamante ni Serigne Touba fi la daan jullee kër gi tamit fi la Serigne Touba nekkoon xeer woo ngay gis fi la Serigne Touba daan jàppe teen boobu tamit fi la néegub Serigne Touba nekkoon ba ni muy bënnee doon ab teen mu nekk ndox mu neex moo xamante ni ku ñëw si màggal gi da ngay dem doy say biteel barkeelu ci bi ñu agsee nag waa daare baa ngi nii toog préparé ngir berne yi nga xam ne moo la ñu war a jox taalibe yi sama waajur mu ngi noonu toog ak yére bi nga xamante ni moom la sol mi nga xamante ni ci leen njëkk a defee Magaluk Thièyène en 1998 sama waajur te ni boobu mu sol ba jimmi tey saa bu magal gi ñëwee ci la koy sole ngir barkeeloo ko bi ñu xëyee ma doxantu dem ba barabu soxna Faty Issa Diop mi nga xamante ni Serigne Touba moom moo ko dencal boppam te Serigne Touba moom képp la denc ci biir bàmmeel mooy fi nga xamante ni fi la soxna si tëdd mu nekk Daarul Xudoos ndax Serigne Touba ginnaaw bi nga xamante ni borom Daarul Muxti mu ngi koy teel njaboot gi fii ci Sénégal ñu bëri dañ ko doon wax naan ko sa mag ji dootul ñëwaat moom ndeyam ji di soxna Faty Issa Diop moo ni ko Serigne Touba moo ma waxoon ni ma man maa lay denc si biir bàmmeel kon demal nga wéyal sa liggéey bi te xam ni Serigne bi daa dem liggéeyal suñu borom rek noonu mu ko waxee noonu la ko defee moom moo ko denc fii ci barab bii di Daarul Xudoos nekk ci Thièyène Djolof ñu dem siyaar ñaanal mbokki taalibe yépp ma ànd ak sama waa ji Moustapha Seck nekk tamit monteur cadreur foofu ci Touba TV ñu ànd màggal gi ginnaaw loolu ñu dëppaat waaye gis nga dëkk bi boo xoolee installé nañ fi sax ay lampe waaye groupe moo koy doxal ba tey ñuy lancé état ngir ñu indi fii courant bi daf foofu Orange rek moo fi dox yeneen réseau yi moo xam Tigo Expresso doxul foofu kon ñi ngi ñaan daal lépp loo xam ne rek mi ngi am ci dëkk mu ñëw am ci dëkk bi ginnaaw bi ñu retourné waatee nag ñëwaat ci kër gi ci la jëmm ju sell ji di Serigne Rafahit Mbacke moom Serigne Fallou Mbacke moom it ñëw ci pàkk bu tell bi ngir màggal si bés bi ba nuyonteeg sama waajur ba dugg ci biir makkaan wi nga xamante ni foofa fa la toog di dundal bés bi di ñaan màggal gi daal lépp luñ fa ñaan rek suñu borom nangu may ñaan tamit ci atum 2024 bi ñu génn suñu way dawle yi rawatina sama waajur wi nga xamante ne rakk la ci sama papa di Momar Syll génnoon àdduna suñu borom xaare ko àjjana ak ñam fay fekk ñëpp lii daal la ñu ubbee woon ci 2024 bi dem dundale woon bés bi foofu ca Thièyène Djolof abonné partagé et aimé te bu leen fàttee laal favori